asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi, comme dañoo nekk ci jamono joo xam ni jamono ju xaw a naqari la, du ñàkk yenn saa yi nit ñëw ci yow ni la man de dama amoon jafe-jafe xaalis bëggoon nga lebal ma xaalis, su ko defee nga lebal ko. mën naa bañ a ñàkk ci jamono ji. yow it mën ngaa dem ba nekk ci jafe-jafe dem ci sa mbokkum jullit abbu ko xaalis ngir faj sa aajo. yépp a mën a nekk. dama bëggoon nag nga déglu ma wax la ci benn mbir bu ci am boo xam ni xéewali neen la, nu bokk jëriñu maag yow insha allahu taala. waaw, ndax xam nga ni tey sa benn mbokkum jullit bu ñëwoon ci yow ni la sëñ bi man de dama am jafe-jafe xaalis bëggoon nga lebal ma ñaari junni masalan, nga daal di koy lebal masalan tey la 13 nga ne ko lebal naa la ñaari junni, kañ nga may fay? mu ñu la fii ak le premier bu soobee yàlla naa la fay. nga ne ko bismillah demal. est-ce que xam nga ni bis bu nekk maanaam li tàmbalee ci le 13 bii ba le premier ba le di ñëw bis bu nekk daa mel ne saraxe nga fi sabilillah ñaari junni. allahu akbar, la ilaha illa allah. maanaam le 13 saraxe nga ñaari junni fi sabilillah, yàlla da lay bindal tuyaaba ji. le 14 saraxe nga ñaari junni, le 15 saraxe nga ñaari junni, le 16 ba keroog le premier bis bu jot saraxe nga ñaari junni, yàlla bindal la ko ay tuyaaba. allahu akbar, ba keroog le premier di jot. léegi le premier jot na, waa ji war a ñëw fay. waa ji ñëw ne la man de sëñ bi tey jii laa la waroon a fay, waaye nag dama yorul, dimbale ma rek fii ak le 15 naa la fay. nga ne ko kon baax na. léegi boo ne ko kon baax na may nga ko fii ba le 15. léegi nag li tàmbalee le premier boobu ba le 15 bis bu jot da nga saraxe ñeenti junni. allahu akbar. gis nga ko de, yàlla moo bëri yërmande. maanaam le premier boobu saraxe nga ñeenti junni, le 2 saraxe nga ñeenti junni, le 3 saraxe nga ñeenti junni ba keroog le 15 di jot. bu doon million it day nekk ñaari million saraxe nga ko fi sabilillah. nga ñëw yowmal qiyaam fekk sa balance yiw fees dell ak yiw. allahu akbar. bokkum jullit, li ma la wax ni du sama xalaatu bopp de, imaginer wu mu ko de, xalaatu mu ko de. yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax. déglul benn xadis a ngi boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Burayda ibnul Xasib al Aslami, yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi ibnu Maaja solo na ko ak Ahmad, ñaar yëpp solo nañ ko. Burayda nee na dafa dégg benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam naan képp ku yombalal sa mbokkum jullit ab bor, nee na ba keroog mu lay fay bis bu nekk saraxe nga lu toll ne la nga ko lebal. Burayda nee na mu déggaat ko mu naan ku yombalal sa mbokkum jullit am bor ba keroog mu lay fay bis bu nekk saraxe nga lu toll ne ñaari la nga ko lebal. Burayda ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow de yonente yàlla bi, dégg naa la nga wax ñaari wax. nee nga ku yombalal sa mbokkum jullit ab bor ba keroog mu lay fay bis bu nekk am nga ci sarax lu toll ne la nga ko lebal. ma déggaat la nga waxaat ni ku lebal sa mbokkum jullit bor ba keroog mu lay fay bis bu jot mel na ne saraxe nga ñaari la nga ko lebal. ma bëggoon nag ci leeral ci ñaari wax yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko maanaam, yonent bay wax de, ni ko maanaam boo lebalee sa mbokkum jullit bor, maanaam yombalal nga ko ab bor, ngeen waxante ab dat ba keroog dat bay jot bis bu jot day mel ne saraxe nga lu toll ne la nga ko lebal fi sabilillah. nee na su dat ba jotee amul nga yokkal ko dat bi, nee na bis bu jot yàlla da lay defal ni saraxe nga ñaari la nga ko lebal. allahu akbar. yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. kon mbokkum jullit, ndeke yombalal sa mbokkum jullit ab bor ak di ko ci woyofalal di ko dimbale xéewali neen la mbokkum jullit. yàlla nañu yàlla dimbale yombal ñu lu ni mel. waaye nag yow mii di leb bor, bul jàpp ni rek yomb na rek ngay wër di leb rek. fayal sa bor yi. fayal sa bor yi de. xam nga lu tax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ci benn xadis mu ni nit ki bu faatoo
am bor bu mu waroon a fay te fayu ko nee na dañ koy wékk ci ak ndoddam ba keroog ñu koy fayal bor bi kenn du ko at kenn du lijjanti ay mbiram yàlla da koy bàyyi foofu yàlla nañ ci yàlla musal. ba ca des mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp koo xam ne leb na nit bor am yéenay fay ko maanaam yaa ngi bëgg koo fay góorgóorlu nee na yàlla suñ borom dana la dimbale ba nga fay bor ba waaye nee na même boo faatu woon sax te fekk amoon nga yéenay fay bor bi nee na suñ borom dana la ko fayal ca waaja jéggale say bàkkaar waaye nag yonent bi mu ni képp ku leb borub nit mu ne ku leb xaalisu nit sàggane alal ja bañ koo fay am nga loo fay nga sàggan bañ koo fay nee na kooka yàlla dana ko sàggane maanaam dana ko sànk maanaam ku leb borub xaalisub nit ngir sànk ko bañ koo fay nee na yàlla dina sànk waajooja kon yàlla nu ci yàlla musal. kon yow mi yombalal sa mbokkum julit bor di ko lebal bul mer bul mer de bis bu jot yonent bi nee na alayhi salaatu salaam mel na ne leble saraxe nga loolu toll na la nga lebale ndeysaan nga ñëw yowmal qiyaam fekk tuyaaba yu bare nga ni yàlla lii lan la mun la bor ba nga daan lebale ci àdduna daan yombalal nit ñi daan leen dimbale mi ngi nii de kon yàlla nañu ko yàlla yombalal bu nu yàlla may wërsëg yàlla nañu yàlla may xol bu féex ban man di dimbale doomu aadama yi di leen lebal di leen dimbale ci lépp waaye it yal na yàlla dimbale ñëpp ba kenn du am jafe-jafe bay lépp kon loolaa doon fàttali bokkum jullit di ko fàttali yow mii di ba ko fàttali sama bopp yàlla nañ ci bokk jariñu ñun ñëpp yàlla nañu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.